lëbëj li ngay wax xel nanguwu ko te Sénégalais duñ taxaw amul il y en a pas kooku moom c'est clair il y en a pas donc maintenant ku nekk war na mën a ñëw Sonko rek bu ko neexee amaat beneen stratégie ne du ma ñëw wala booy def service de bouclier ne doo dem ça il est libre mais j'aurais souhaité moi en tout cas à ce que mu dem taxaw ñu jugé lii mu jeex Sénégalais yi dem te loolu mooy li nga xamante ne moo tax comme moom moo demandé Adji Sarr demandé ñëw taxaw Sénégalais yëpp wax ñëpp tàcc aujourd'hui il est préférable à ce qu'il aille répondre léegi nag yéen laay wax ministre de l'Intérieur à ce que mu jël toutes les dispositions parce que jot na nag jot na quand même jot na quoi à ce que ñu def lii mu jeex te du am benn lacrymogène bu génn am y'en a pas. C'est respectable. On en a besoin. lii yomb na c'est toute affaire de privé ak man quel que soit les micmacs passage et là ñi ay manquements et tout bés bi ñëw na ku ne leeral ñëw na Sonko dina wax Adji Sarr dina wax avocat yi dinañ wax gynéco bi dina wax lépp wax mu leer nañ loolu jëlatul ay xuloo ak ay xeex wala dem di sànni ay kii ma sàmba demb il peut quitter Ziguinchor venir chez lui attendre le mardi et aller au procès librement et sans problème mu dem librement c'est un cri de cœur parce que dafa situation ñii di dee ay xale di dee lacrymogène jóg ñi ñu toj seen i oto n'est-ce pas kenn mënul liggéey loolu bu yàggee xam nga fa lañ jëm on va revenir vers l'état de l'ordre kase état de nature mooy ñëwaat ku mën sa morom duma wala ku mën a régler sa problème à ta manière tu le fais et attends-toi à ce que mardi que dans toutes les maisons ou les boutiques nga gis des gens qui vont ñu ñëw jël ay gros bras ñu taxawal leen léegi pour assurer la sécurité. Où va ce Sénégal? mais loolu mooy li ma la wax léegi. actuellement Sonko est en train de semer li nga xam ne moom situation dans ce pays. mais loolu daal nee na jaratu sax débat heureusement def nañu procès bi am na. ni ngi oote na ñëpp ñëw ñu wax li ñuy wax sénégalais xam de quoi il s'agit mu jeex. situer les responsabilités alors pour en finir ci procès boobu ñu jàll ci F24 Serigne Saliou un dernier mot. ma leeral tuuti ci prise de corps bi mu doon wax xam nga le code de procédure pénale dañ ko révisé en 2014 mooy bi ñuy instituer les chambres criminelles mooy bi ñuy remplacer cour d'assises yi article 238 bi li mu wax c'est clair c'est-à-dire que l'accusé ki nga xam ne moom la ñu tuumaal moom la veille du procès il doit se présenter devant le greffe du tribunal pour assurer de sa représentativité wax ne maa ngi fi c'est-à-dire su fekkee ne il bénéficie bien sûr de sa liberté de mouvement parce que su fekkee ne koo xam ne présentement kooku mi ngi biir prison kooku moom ça veut dire qu'il peut bénéficier quand même de sa liberté de mouvement. Oui. C'est de fait. C'est écrit dans le code de procédure pénale c'est-à-dire que l'accusé su fekkee ne instant boobu moom il a bénéficié d'une liberté de mouvement. Il doit venir se présenter devant le greffe du tribunal pour assurer de sa représentativité que moom de sa représentation que moom mi ngi fi loolu su fekkee ne defu ko instant boobu maintenant le lendemain c'est-à-dire le jour bi nga xam ne moom lañ fixé procès bi. le jour du procès. C'est-à-dire s'il ne se présente pas. c'est instant boobu maintenant le président de la chambre criminelle mooy jël benn ordonnance maintenant de prise de corps. pour dem ñu jël ko indil ko. le jour bi ñu fixé audience bi. ci lay jël ordonnance boobu pour ñu dem jëli l'accusé indi ko maintenant suñ ko fa fekkul su boobaa dañ koy juger maintenant par contumace. C'est ça. dañ koy juger par contumace. article 238 239 240 ñoom ñooy wax ci mbir moom bu njëkk nag mais la demewuloon noonu avant la réforme parce que 138 bi lu mu doon wax mooy tu dois te constituer prisonnier la veille même su fekkee ne tu bénéficier de ta liberté de mouvement. Tu dois venir te présenter ñu jàpp la tëj la ba le lendemain ñu door la indi mais il y a eu une réforme en 2014 qui dit que tu dois simplement te présenter devant le greffe pour ñu xam ndax yaa ngi fi wala nekkuloo. ne plus te constituer prisonnier. voilà plutôt loolu donc loolu amatul léegi. maintenant su fekkee ne soo xëyee nag le jour de l'audience nag soo nangul ñëw on prend une ordonnance de prise de corps ñu ñëw jël si la
bu ñu la jël nag fekkuñu la fa gisuñu la en ce moment là ñu juger la par contumace. Par contumace. te say avocat duñu wax duñu plaider. C'est très clair. Donc on verra le jour du procès ce que ça va donner. Ah. Donc je crois que à ce niveau-là c'est clair. Peut-être nag ma tontu rek. Man nag bon je sais pas hein, c'est vraiment la personne que j'avais consultée, j'insiste hein, pour discuter, il m'avait dit quand même que l'ordonnance est quand même à la discrétion du juge et que c'est la condamnation qui est exécutoire. La condamnation Qui est exécutoire. Je n'ai pas compris. Bon non que en réalité la prise de corps, cette décision-là, c'est à l'appréciation du juge. Oui, non, c'est-à-dire Toujours à juge l'appréciation. bi le jour de l'audience. Hein? C'est-à-dire le jour de l'audience. Non, c'est-à-dire que la veille. li ñuy laaj rek mooy tu viens tout simplement te présenter au greffe pour wane ne yaa ngi fi. Maintenant le jour de l'audience jour bi ñu ko fixé à l'interrogatoire su fekkente ne ñëwuloo ci la jël ordonnance de prise de corps ne dem leen ngeen indil ma ko suñ la fekkul nag léegi ñu juger la par contumace. D'accord. C'est que nag comme j'étais très bon en droit public noonu laa nulé woon en droit. En droit civil et autres. léegi nag pour wax rek monsieur le directeur ne ko Mimi Touré waxam jooju moom maa ngi koy fàttaliku bu baax a baax mais peut-être aussi dafa am fu mu ko taataane parce que mi ngi woon foo xamante ni am na ñu déclaré woon ne du ñu def troisième candidature. wax ko bind ko. ba pare xëy encore dugg ci benn nii oui nii non. oui mais sëñ non la dagg non parenthèse rek laay def man parenthèse dama leeral rek baal ma rek quoi. non dama bëgg a leeral aussi. xam nga da nga ne Mimi Touré moomu. c'est-à-dire Mimi. non parce que ça n'a rien à voir avec le troisième mandat hein, c'est les questions de principe. ça reste des principes quoi. non attention non kii wax. kii wax laa wax. kii wax dama ne ki nga xam ne moo taxaw wax daal ne man du ma def lii du ma def lii du ma def lii bind ko. ba pare xëy na damay defaat safaan ba loolu aussi day poser problème parce que ba nga koy wax aussi da nga am fu leer foo ko teg ko ci lu leer ci luñ bind mu leer nga xëy jamono dox ba caagi nga changé waat version aussi loolu aussi beneen problème la parce que aussi dans cette histoire là il faut pas aussi que les gens nous disent que la constitution est au-dessus de tout le monde. Mais la constitution aussi dafa am ñu ko inspiré loolu aussi il faut que ça soit clair. D'accord. Constitution bu bañ koy changé man maa ñëw taxaw de lii laa bëgg a changé lii laa ci bëgg lii laa ci bëgg lii laa ci bëgg donc nag. mais sëñ Saliou kon nooy def question Mimi Touré non loo ci def non attends non dépassé li nga wax da nga ne nii non non ma lay jox sama xalaat mënoo bu nit ñi di wax nga dagg leen te yow kenn du dagg mënul ne sëñ Saliou li ma la wax non pas dépassé da ngaa indi leeral ci li mu wax ma bëgg la cee delloo si ni nga ma def sànq dama la xoolal dama la laaj sëñ Saliou dama déedéet du ma ko nangu ni ngay def di yàq nit ñi bu ñuy wax te yow kenn doon laaj mënul ne dama ni Mimi Touré nga wax da nga indi ci Mimi da nga indi ci Mimi Touré léegi Mimi moom moo posé woon ces questions ñu di ko dégg mu ne à Sonko lan moo xew Sweet Beauté non ces questions non ok nangul naa la loolu lépp nangul naa la sëñ Saliou nangul naa la loolu lépp tontu ci rek tontu ci mënoo bañal Mimi lii nangul lële-kële pour défendre yow sa li nga sa cause mënu ne il faut nga nangu lépp su fekkee waxee daf ci am kon donc ñoom ñaar ñëpp li dal Macky moo dal Mimi waxam jooju fu ko teg c'est l'État qui est le garant de la sécurité des personnes et des biens des personnes. gis nga pour que l'ordre règne dans ce pays là. oui. ci ñoom la war a njëkk a jógee. il faut un État fort. xam la mais un État fort. ça dafa nekk symbole État de droit. nit ñi boo gisee ñuy jëngu xam nga bu ñuy wax l'apartheid là c'était des lois. c'était des lois hein. le nazisme c'était des lois. comment dire la marche du sel là en Inde c'était des lois. Gandhi xëy na dootuma ko def. mais ça n'a rien à voir avec son vie. non may ma rek non je parle de la désobéissance civile. oui non mais attends c'est-à-dire nit bu demee ba on n'est pas dans un pays d'apartheid on n'est pas en Afrique du Sud du temps de Pretoria on n'est pas dans ça. foo ko fekk dafay am c'est pas sérieux. non monsieur le DG aussi avec tout le respect que je te dois aussi. mais moi aussi je vous dois tout le respect. tout le respect que je dois aussi. oui am na loo xam ne soo ko génnee su ma ko génnee du baax. lu tax non ne me dis pas que je sois sérieux toi aussi. am na loo xam ne nii mënuma ko seq ak yow parce que am na cër boo xam jox naa la ko. soo ma ko waxee ma delloo la ko aussi jox naa la cër nag. waaw mais nag am na loo xam ne aussi boo ma ko waxee mën naa la ko delloo. non jox naa la cër franchement jox naa la cër. waaw non damay analyser li may wax boo ci déglu non dama lay wax rek non je ne parle waxuma fii apartheid de femme dama la c'est-à-dire je veux expliquer la notion de désobéissance civile. oui allez-y. citoyen bi bu demee ba mu leer ko ne fi ñu toll nii dëkkam mënatu faa am c'est-à-dire loi bi moom imagine je donne par exemple le cas de Sonko. toutes les plaintes. oui yu Sonko mës a def. yow mës nga ci dégg benn ñu ne instruire nañ ko yow
comment tu peux expliquer en une semaine man maa ngi ci procès d'appel pareeguma ñu tegal ma procès Adji Sarr comment tu peux expliquer tout ça même appel boobu sax juge yi yàkkamte woon nañ ko de sorte que même ci délai bi nga xamante ne moom lañ ko inscrit délai d'appel bi sax les gens ne l'ont pas respecté. Ça n'a pas été respecté. Et quand tu instruis une plainte buñ ko commencé kii sax ka ko doon jéem sax jëlee nañ ko fa yóbbu ko feneen muy Ousmane Diagne waa léegi. donc loolu yëpp moom moo tax ñu wax ko désobéissance civile. man su ma soxlaa justice du ma taxaw léegi justice bëgg man chaque fois bu ma soxlaa man ma taxaw c'est-à-dire loolu aussi ku ci nekk li ngay wax da nga koy analyser bu doon sa bopp di nga dem benn instant da ngay bifu c'est-à-dire da ngay dem a càng ne man comme que réew mi nag man jàpp nañ ne yoon man rek maa ko war a topp te yoon li ma ci bëgg aussi duñ ma ko defal su boobaa nag bu la neexee nag nga ne da ngay bifu loolu la ci fekk na nga jël ko te loolu Ousmane Sonko foofu la toll dana leen désobéissance civile bii muy def c'est-à-dire ci loolu la tënku parce que mënul def chaque fois bu ma porter plainte nit 7 plaintes yoo xamante ni ci affaire bii mosuñu ci wax la plainte de Mame Mbaye Niang nga xam ne ça a été la dernière plainte ñëw ñu instruire ko ba juger ko ci loolu alors que moom amul benn plainte am boo xam ne joxe nañ ci suite léegi nga bëgg ñu jël ay procès di ko empiler comme ça léegi yow nga bëgg a taxaw nga ne justice boobu état de droit loolu état de droit la nañu waxante dëgg xam nga waxtaan aussi wax dëgg ca la loolu nit ki di nga toll fa xam ne nag da ngay c'est-à-dire da ngay bifu c'est-à-dire nee na. loolu la mais juste une question. loolu la léegi nag ma ne la. nee na par rapport ak li Serigne wax aussi. c'est-à-dire nee na. oui ñu waxati dëgg tamit. oui li Serigne di wax dafa am foo ma ñu nii. xel nangu na ko. te loolu dañ koy reprocher le président Macky Sall. parce que tamit les gens ils ont espoir sur certaines personnes. par exemple que ça soit du temps où Karim était là. oui que Khalifa était là. aujourd'hui aussi. que Sonko même s'il s'agit d'un problème privé même bu fekkee c'est un problème privé aujourd'hui am na ñamante ni ne diggante lii Cheikh Adji Sarr ak Sonko dañ ciy dugg parce que gis nañ ne ils ont am na lu ñuy reprocher wala am nañ dans contre Sonko ñoo nañ ci dugg pour jëm ko faagaagal donc autant aussi tey sénégalais li ñuy jàpp ci bu ñu gisee li Karim dund oui Khalifa dund ko dañ naan tey Sonko la ñu bëgg très bien. voilà moo tax ma ne loi injuste. loolu injuste xam nga loi loolu tey bu fekkoon ne Sonko sax tey da ngay dégg ñu ne loi liberticide dafay am. même si Sonko a tort. oui. dafa am loo xamante ni bu ñu ko continuer di ko def. di ko def bu yàggee. di nga ko def nit loo waxati ñii di nga ko déglu. d'accord alors sëñ Saliou. c'est ça qu'il faut éviter dans man foofu laa bëgg nga ñëw parce que on parle de désobéissance civile. Que répondez-vous à ceux qui pensent aujourd'hui que quelqu'un qui aspire à diriger le pays est-ce que dina baax ci moom mu yor waxu désobéissance. non d'accord xam non man sama wàllu bopp man jàpp naa ne citoyen bu ñu nekk dans un état de droit personne ne doit désobéir aux lois yaa ngi dégg man loolu laa jàpp que yoon bu fi nekk la ñëpp c'est-à-dire que nit warul dem ba càgg mu ne man dootuma toppati yoon. d'accord mooy li ma wax mais dama ne bu fekkee ne yow da nga jàpp ne yoon ñëpp la fi nekkal man su ma amee problème ma indi ko ci yoon dafa war a saytu moom c'est-à-dire dossier même suñu ma ci joxul dëgg ñu ne man samay plainte instruit nañ ko mais mënoo toog nga ne j'ai déposé 7 plaintes ci benn affaire amul benn plainte boo xam ne ni wax nañ ci c'est-à-dire amul yéewuñu ci yàbbi les dernières plaintes yi nga xamante ne man ma concernant léegi ñu ñëw jël ko ba condamné ma ci diggante bi alors que man sama plainte yi nga xam ne depuis daaw ba léegi ñu ngi nelaw sur la table du procureur waxuñu ci plainte ba nga xamante ne moo demoon dikk ci affaire comment dire ñoom Maître El Hadji Diouf bii ba ko Ousmane Diagne yëkkatee gis nga fa mu mujj il est avocat général maintenant au niveau de la Cour suprême loolu laay wax c'est-à-dire que yooyu nag un citoyen bu demee ba constater loolu day dem ba caag mu ne man comme que nag man yoon bi newatuma fi man aussi buñ ma woote ci yoon aussi damatuma à tort ou à raison mënuma ko jox dëgg mënuma ne aussi dafa tooñ mais loolu laay wax ne moom laay moo tax ma ne bu may joxe tout à l'heure l'exemple di wax affaire ay apata yooyu dama la wax ne c'est-à-dire que dama ne loi la mais dama ne du loi yëpp ñoo baax y a des lois qui sont injustes y a des lois qui sont liberticides. Très bien da nga koy dégg. D'accord. Président Macky Sall bañ koy génne assemblée nationale temps Wade loi bañ fa tëggoon xam nga loi boobu expressément c'était tout simplement pour dàq ko assemblée nationale. bi ñu ñëwee lu ñuy njëkk a def mooy loi boobu ci boppam nañ ko génne parce que xam nañ ne c'était une loi liberticide. Très bien. voilà loolu laay wax. 30 secondes. waaw xam nga li ma bëgg a wax rek mooy gis nga lii sëñ Saliou wax nañ ko nangu bàyyil ko foofu mais li ma bëgg a wax mooy tout ce que cherche Ousmane Sonko moom mooy finir en martyr ci situation bi amul leneen appel à l'insurrection yi muy def menace aux magistrats mise en danger des vies yooyu yëpp
saay bu ko defee da ngay gis ne kii dafay pousser bouchon bi ba mu sës pour que si